بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki siiratu nabawiya groupe whatsapp siiratu nabawiya maa ngi leen di nuyu delsi ci njariñ yi nga xam ni ñu ngi leen koy baaxe ci jamono bu ne tey nag li ma leen indil mooy luy dàq ñàkk ndax gis nañ ni jamono ji dafa metti dund gi metti na nekkuwaay yi metti na ngir nit ñi amatuñu dara ma fas yéene leen jox ñaan yoo xam ni képp ku koy def dépense dalay yomb ñàkk dalay wan gannaaw te ñàkk baaxul ci gor loolu moo tax nag ñu leen koy baaxe ndax xam-xam la bu wér boo xamante ni tabarakallahu am yërmande gu ñu am ci yéen am ko ci jullit ñi ngir bëgg ñépp fu ñu nekk am fa jàmm kenn bañ leen a yërëm moo tax ma di leen ko jox te lii képp ku koy jëfandikoo kenn du la yërëm foo toll di faj say soxla bu dee dépense da nga koy joxe dana la yomb booy fay location dana la yomb ñàkk dalay wan gannaaw loolu xanaa am na njëriñ di leen ci jox ndigal itam képp kuy seen am di jàmm kuy seen soppe ku ngeen jéem ni jàmm yéen a ko yiw mën ngeen ko baaxee fépp fu waay mën a ne soo koy jëfandikoo nii ñu la koy waxe moo xam Sénégal nga nekk moo xam bitim réew nga ne foo mën a ne ngay jëfandikoo lii kenn du la yërëm fa nga ne te it foo toll da ngay am aajo soxla boo am di nga ko faj insha allahu taala jox nañ leen ci ndigal képp kuy julli rek ngeen envoyé ko bu ko kenn tey ci sa téléphone ndax ñun bëgguñu kenn ñàkk bëgguñu kenn am problème dañ ko def nag def ko hadiyatan li rasulillah kon yéen waa siratu nabawiya tas leen ko joxe ko ngir ngeen am ci tuyaaba ji ndax ñàkk baaxul ci gor bi ci jëkk mooy saa boo jullee fajar bu ñu nee salaatu xayru mina nawmi jógal julli ñaari rakkay fajar soo ko jullee ba noppi nga jàng fatiha def salaatu ala nabi benn yoon daldi jàng inna anzalnahu fi laylatil qadr 11 fois fukki yoon ak benn inna anzalnahu fukki yoon ak benn soo paree nga toftal ca subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi astaghfirullah nga def ko 100 fois téeméer yoon ma baamtu ko fatiha benn yoon salatu ala nabi bu la neex benn yoon inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayru min alfi shahrin tanazzalu al malaikatu wa ruh fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr nga def ko fukki yoon ak benn 11 fois bu nekk ànd ak bismillahir rahmanir rahim boo ca paree nga ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi astaghfirullah 100 fois téeméeri yoon ñetteel bi mooy gis nga baat yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku koy def ci waxtu wi diggante suba ak fajar ñàkk wan la gannaaw sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon yéena ko moom siratu nabawiya ñaareel bi mooy wala ñetteel bi mooy saa yoo génnee sa kër ba jël siwaat booy dugg sa kër rawatina sa néeg surtout sa néeg booy dugg sa néeg boo ubbee ne bismillah jiital sa tànku ndeyjoor nga ne bismillahi nga ne assalaamu alayka ya rasulallah da ngay nuyu yonent bi ubbil sa néeg ne karit daal teg sa tànku ndeyjoor boo tegee sa tànku ndeyjoor daal ne bismillah assalaamu alayka ya rasulallah
daan ni bismillahi arrahmani arrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. daal di def salaatu ala nabi benn yoon. bu la neexee sax qul wallaahu bi nga def ko ñetti yoon ba tey baax na. saa yoo génnee ba ñëw boobu rek kese ku ca yem dootoo ñàkk, waxtuma laa nga boole ñett yi yépp nag. képp koo xam ne yaa ngi def lii ñàkk woon na la gannaaw insha allah. nga saxal ko nag, danga koy saxal saa yoo génnee ba dugg say néeg booy ubbi rek neel bismillah, jiital sa tànku ndeyjoor ne assalaamu alayka ya rasulallah, bismillahi arrahmani arrahim qul huwa allahu ba mu jeex. julli ci yonent bi benn yoon, jeex na. lii lañ leen indiloon tey comme cadeau, indiloon leen ko ngi njëriñ loo xam ni jullit yépp laa ko yéene, ngir ñàkk gi dafa metti tabarakallahu, te ñàkk baaxul ci gor. képp ku ko jot nag baaxe ko jullit bu ko téye, bu ngeen ko jotee joxe leen ko, baaxee leen ko jaamu yàlla yi, ndax ngeen am ci yiw. ndax ku dimbali sa mbokku jullit boo amee jafe-jafe yàlla dimbali la. te fi mu ne problème mu nit ñi ñëpp mooy ñàkk, te ku koy saxoo kenn du la yërëm insha allahu taala. kon nag tabarakallahu fii la ñuy taxawandi, lii lañ leen indiloon tey. képp koo xam ne bëgg nga di jokkook ñun ci saa su ne ci sunuy waxtaan ci siiratu nabawiya wala ci waxtaanu nooru zaman di ko am jamono bu ne ci semaine bi, ak di jot sunuy ñaan direct comme yii ñuy def nii, da ngay inscrit ci groupe whatsapp siiratu nabawiya. yonent bi rek lañ fay waxtaane, amul leneen. yonent bi kese sallallahu alayhi wa sallam lañ fay waxtaane. képp ku fa bëgg a duggit dañ la charte ya, wax la règlement yi insha allahu taala. numéro bi mooy 77 531 00 04 77 531 00 04. boo jotee général ak insha allahu taala mu dugal ci groupe bi, su ko defee ngeen di ñu mën a topp. seen mbokk la, seen xarit la, Imam Bathie Samb. wa axiru daawaana an assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك بسم الله